commencé wàcc waat mbër am fii tey seet si nga xam ne mooy Fatou Diarra donc tey mbër dem si nga xam ne moo di Bébé Siteu xeex wala lan maanaam ci ban fan la lan ngeen mën a wax xeex wala si lépp mais dañu foot ci réew koy mbër da nga delloo woon avance après nga xeex lu tax loolu da nga ragal ko si déedéet lu tax loolu si avance bu ma delloo mais man keroog xam nga def nañ ci benn interview ba ci digg bi après ñu déggaat bi ñu ne promoteur bi Milan bi moom yow da nga ko delloo avance parce que nga commencé lu tax loolu lu tax ndax mën nañ ci da nga ragal wala da nga pare pour combat bi déedéet man ma param naa par moom sax mënu ko tax du ma ragal mais démb gis nañ ci carrément jéem a jaay ko déedéet bu si dem jaay ko la dama xamul man dara ko ko sey waaw dara kon bu si dem man amul dem ko sora dama sax yow ñaata combat nga ba war a mën a jël ñi nga xam ne mooy Bébé Siteu man 5 combat la am 5 victoire man kan nga jóge ba victoire rek waaw man bëri naa Daria bëri naa kii donc sax bëri naa donc sax bëri naa Bébé Siteu bëri naa tey bëri nga ak waaw donc combat bi 31 décembre lan nga nar a stade maanaam lan nga mën a rek xeex wala lan yow sa combat doo ko nekk ci gàllaaj wala doo ko nekk ci bagarre bi ko def quoi déedéet man moom sama combat moom si entraînement laa teg entraînement mooy maye quoi waaw si entraînement laa teg donc suba incha allah rek mais Bébé Siteu yow ragal nga def déedéet man ma ragal man ma dëkk nii jaay fii nii ragal dëkk bu mais xam nga ragal ci dëkkuwaay parce que man nga dëkk ci baale bi ci koñ bi gën a dansé alors que yow fi yoroo ko maa ngi tàppe ngay doon parce que ci baale bi am na ay yoo xam ne français lañ waaw loolu dëgg la loolu dëgg waaw peut-être moom laa ànd quoi waaye fii moom du judduwaale quoi boo judduwaale rek jeex na quoi loolu daal loolu amul dara la ci yow waaw mais daa moom nee na boo xeexee yow ma lay daal yow ma lay bu xeexee xam naa ne moom sax day wax loolu waaye moom si taxaw non da nga koy tontu da ngay jàkkaarloo yow ma ne Bébé Siteu waaw Bébé Siteu laa moom xaale man yaa xam bu baax a baax lu may wax déggoo bu baax a baax bu suruba wa taxawee dëgg la bopp billahi wa taala laay génn ma def fi ama billahi wa taala dina taw ba génn géew yow ndax yow pare nga billahi 30 décembre inshallah waaw man moom pare naa si lépp daa ngi Serigne Saliou Mbacké man su ma nee ragal laa moom Bébé Siteu su ma nee dégg benn pas wër na yàlla moo dee Rasulullah yow ma xiyam waaye moom dégg nga ko ci salle mooy ci salle bi moom nee na bu naree dégg tànkam dellu ginnaaw mooy ba day ngay bànn yaa léegi yow nag kon la kon moom kon xoolal suba kon moo gën a woy day ngay bànn yaa ba ko ko woyee lool su boobu dina ko woyee lool Serigne Saliou Mbacké dina xam ne ay xolam ay tàngoor waaw suba waaw may wax de moom suba moom la taxaw rek déglu ma lépp maa ngay def may fekk ci ma dara waxal mu leer man yaa may fekk ci mooy tànn man duma aneer man laa man duma aneer mooy ñu yàlla ci man Serigne Ba man géewa laa dëgg géewa laa damoo tamit laa dëgg te bii ragal ci doo fi won na borom daaru bu ma tapé tamit du ma ragal du ma def waaye bu ko gisee dama jàppal ne combat bi dinañ ci génn waaw ma ci génn ak jàmm inshallah moo ko teg si entraînement laa ko teg man laa man sama bopp laa xam te bu suba dinaa ko yéen lépp laa koy wàccee xaw ma jigéen ba tey yàlla lépp laa moom laa koy sotti laa xamante waaw moom day foo moom bu gisee ñuy xonk yooyu nga xam ne foo quoi nga xam ne moom day foo moom ngay saay moom ngay mooy loolu
ngay nag da ngay jigéen ñi rek man kan naa waaye wax dëgg yàlla incha allah rabi incha allah moom waa li baax a teg moo lay teg si wax dama def si lu wóor moo ne waaw incha allah ñu gis incha allah yéen de yàlla la lii laay def comme dama lu ma bëgg a def billahi wa taala góor yàlla bu ma teel sama moom ko bu ma teel may def laa mën nga toog tey si écran nga wax la neex jour si dikk ngay dellu ginnaaw yow est ce que mën nga déggal ni jour 31 décembre doo dellu ginnaaw déedéet man boo dellu ginnaaw man soo ko waxee man daa am attaqué laay def te war na yàlla man su ma nee dellu ginnaaw moom président moom góor la may góor amuloo ma dara amuma si ma fi xam naa ne maa xam si lépp lu ma see def moom sañ ko waa def moom aussi alxamul la dëkk ay koro lay jaay man xam naa fu dëkk bu baax ba ay koro lay jaay ak ñaar nga yem rek dem naan maa la ñu loolu bokk waaw doo si dee ba ak borom daaru waaw li nga daal ñu ba waaw ñuy bokk loolu ak boo jógee ci combat bi maanaam kan nga bëgg a laa ko jox wala boog saa yoo su bu jógee si kii yaa ngi dégg man ma gis booy nekk bi daal dañuy xote booy yooyu dañu gërëm booy yooyu nekk ni saa waaye yaa ngi dégg dañuy saa waaye bu ñu ñëw bi yaa ngi dégg dara ñu arfa ñu bëgg li saa waaye nga jël arfa moom xam nga bu baax ak bu jaaroon xam naa ne dafa jaaroon yàlla ngi si biir jàmm incha allah yàlla may ma dem rek laay jël incha allah. léegi dama lay bàyyi comme ça nga tàggatoo nga woote li nga xam ne ñoom ñoo ko jàppale ci combat bi. waaw man moom maa ngi daw jox sa ñaay. waaw man moom maa ngi woo ci Yacine maa ngi woo bu baax a baax si combat bi jàppale ma si waaw maa ngi woo am jéeg tamit maa ngi woo bu baax a baax a baax maa ngi woo Penda tamit sama combat di sonn bu baax a baax a baax maa ngi woo ak Misilin tamit waaw loolu tamit waaw mooy loolu sama combat di sonn bu baax a baax waaw maa ngi woo tamit Adou Mbacke waaw maa ngi woo bu baax a baax jàpp si boole gi yaa ngi dégg mooy mooy Issa waaw maa ngi woo tamit ay produits maa ngi woo bu baax a baax jàpp na si waaye waaw mu gën si jàppal waaw si jàpp baax a baax a baax waaw maa ngi woo tamit Iliman tamit maa ngi woo bu baax a baax a baax jaaw maa ngi woo bu baax a baax a baax ak projet maa ngi woo bu baax a baax waaw sama nit laay woo ak Adama maa ngi woo bu baax a baax a baax yaa ngi dégg maa ngi woo tamit yaa ngi dégg maa ngi woo sama mbokku jaaw waaw sama mbokku jaaw maa ngi woo bu baax a baax a baax sama mbokku tukulóor maa ngi woo bu baax a baax a baax yaa ngi dégg di woo sama mbokku séeréer ma nga bi séeréer moom di séeréer maa ngi séeréer biir maa ngi nii waaw moom nag gërëm nag toujours la tax mu jàpp du ko daal incha allah maa ngi sant tamit sama boy waaw bis mel ni Fara yaa ngi dégg ajom kii yaa ngi dégg doo sama commencé sonn bu baax a baax ajom tamit yaa ngi dégg waaw ajom parti bi ñoom loolu daal waaw yaa ngi dégg ñoom dañu waa waaw ñoom tur ko bàyyi sa lu baax a baax waaw am bële waaw bële léegi
alors jour si di ci des bareetul 31 décembre la waa gars yi yéen ñëpp di ngeen ñëw dañuy ñëw